lol yu tan ibrahim mi xerta bi allah ñu xagn ko safaatul kubra alakhira ñu dem ñu dawal yoonti kuñ dem ngati mais bëgg talibi bene jënde la dama yow la yaakar mais ana suñu julli bi ñu dem yow walañ suñu julli de asuñ ko reñ suñu asaka dem na de sa xatamari sa kamil won waccu dem na sa saraxe dem na de mais ñun ñim ñu and bubu ana adama yow de yaay yow la yalla jëk bind yaani ya mu ne man taluma len man kat yow de ibrahim mu ne man kat kon ñi ngi dawal ay nit ca pakka bi yalla ba fatte suñu jëf kenn waxul sa yëf hadis bu wër la kon mo la xamal ne ni ngay soxla nit ca pakka bi yalla non ngay soxla nit ci pakka aduna bi nit mën ta ñak and ak nit ñu ko bay xel xam ne dawal ci yëne ibrahim xam la la wax mu man he amon na ñett wax yu du deug ci misal bu guma wax fen da fay dis ci suma lamine ci mom waye mu ne ci misal bu mu leer mu ne amon na ñett fen ta du fen wa ñett fen yeb ci jëmmi yalla fi zatillah ñett fen su fekke yalla mom le pinu yu tan ibrahima yow xol tay jour tay bi ñaat yon na fen lolou dang koy xol ndé ibrahim mi xarta bi yalla mu ne ñett yon la mësa wax safan ta ci biir yalla ko waxe won ki sama mbokk la dama febar defuma ko sen mak me ko def te yeb ci biir yalla ñetti ñet ñak wax deug ci biir yalla ñu pinu ci xarta bi yalla yow journé terre yalla nga ci wax safa waji fo nek no ma nga dafa tayang fi kaw tay pos dara nekku ci tayang nga xaliss kon da ngay bay xala yonté ibrahim lañ pinu won ñetti wax deug ñetti ñak wax deug ci mbir yalla man tay journée tay rek sa ko ñak wax deug tay dama ko fu ñu yi nak lim lay jariñ rek moy bu ñëw pour gamu ci moy bu ñibé après da ngay mëna audit sa bop li kat moy motax magni suñ magni def paké gamu yi def gudi gamu yi li ni ku ñu bëgg xañ ah ñakante mo gëna yomb ñu xañ.